sëriñ ndaam abdourahman lo sëriñ ndaam abdourahman lo mi ngi gane àdduna ci atum 1854 ci dëkk boobu di Mewnu Jaxate mi ngi ci wetu dëkk bii di mbaakool ci suuf si di kajoor sëriñ ndaam abdourahman lo doomu soxna mareema sekk la ak kii di maam madun lo am na ñaar ñu mu bokkal kii di maam madun lo ak kii di soxna mareema sekk ñu ràññee ci ku ñuy wax soxna faramata lo ak kii di soxna asta lo ginnaaw bu maam madun lo génnee lii di àdduna foboon nañ soxna soosi di soxna mareema sekk mi waajuru sëriñ ndaam abdourahman lo jébbal ko ku ñuy wax sëriñ masata jaxate am na kii di soxna mareema sekk lu tolloog ñetti bant ñetti ñu góor lañ laata ñuy samp lii di kër dañoo génn lii di àdduna sëriñ ndaam abdourahman lo juróom la bokkal waajuru jigéen ak moom muy juróom benn ñaar ñi ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen ñett ñi waajuru jigéen dong lañu bokk bi matee dal lii di alxuraanul karim moom sëriñ ndaam abdourahman lo ci atu waajuram di sëriñ madun lo foofu la jànge lii di alxuraanul karim ab diir la fa def waajuram génn lii di àdduna ñu jox ko sëriñ masata jaxate ci Mewnu ginnaaw Mewnu dem na ci dëkk bii di kër Madieng Faaloo ci sëriñ Madieng Faaloo ginnaaw foofu itam dem na Njiig Faal ci sëriñ Njiig Faal foofa nag la dégg daaray Mbàkke Kajoor jooju nga xam ne ni Mamor Anta Sali moo ko taxawal dem na fa doon jàng ji lii di xam-xam sëriñ ndaam abdourahman lo def na fa ab diir ci daara jooju di Mbàkke Kajoor waaye Mamor Anta Sali xam ne ne jëmm ji daal wuute nag ñim doon jàngal ci wàllu melokaan ak lii di doxalin Mamor Anta Sali téye woon na ko ca daara ja ngir sëriñ ndaam abdourahman lo di jàngale ba foboon na sax lii di ak njabootam jox ko ñu ràññee ci maam cheikh anta mbàkke boroom dërëm ak ngërëm sëriñ cheikh coro mbàkke ak kii di sëriñ balla coro mbàkke sëriñ ndaam abdourahman lo wéy na di jàngale foofu ci daara ja ba ni Mamor Anta Sali mbàkke génnee àdduna ci atum 1882 sëriñ tubaa seexul xaddim wéyal daara ja donnu kii di Mamor Anta Sali ab diir la ca teg sëriñ tubaa seexul xaddim def déclaration boobu mu defoon doon wax ne képp koo xam ne nii jàng rek moo la fi indi man ngaa seeti waneen yoon ndax moom kat gis na ne am na waneen yoon woo xam ne nii bu wuuteeg jàng ak jàngale bi mu taxawal wala bu wuuteeg jàng ak jàngale bi ñëpp gën a miin sëriñ ndaam abdourahman lo amul woon lenn lu muy sekki sàkk ci waxi ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim moom itam daa bàyyi lépp lu mu doon def jaayante ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim foofu ci mbàkke kajoor ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim wéy di taxawal lii di yoonu murit amal na fi ay tukki yu bari ci biir réew mi waaye diirub tukki yooyu sëriñ ndaam abdourahman lo lay bàyyee lii di daara ji ba ni sëriñ tubaa seexul xaddim jógee mbàkke kajoor ñëw di sant si lii di dëkk bu sell bii di Touba ak lii di daaru salaam laataa Touba ak daaru salaam sëriñ Touba seexul xaddim amoon na fi ab tukki ci réew mi di gànnaar ci diirub lu tolloog juróom benn weer yooyu sëriñ ndaam abdourahman lo la dénkoon daara ji ci mbàkke kajoor ba ni sëriñ Touba seexul xaddim del siwaate ñëw sanc nag dëkk bii di daaru salaam keroog bi ñuy sanc dëkk bii di daaru salaam sëriñ ndaam abdourahman lo ci ñi ko doon sanc ci la bokk am na benn bis sax foofu ci daaru salaam sëriñ Touba seexul xaddim doon leen sàkketloo am ñenn ci mag ñi ñu doon kekkantoo kii di sëriñ ndaam abdourahman lo di ko wax ne damal jàngale ji moo gën nga nekk fii di sàkket kàddu yooyu bi ko ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim déggee woolu woon na kii di sëriñ ndaam abdourahman lo di ko wax ne damal def li ma la sant ñooñu di la ŋàññ da nga leen raw ba faw sëriñ tubaa seexul xaddim sañcaat fi dëkk bii di Touba sëriñ ndaam abdourahman lo bokkoon na ci ñi doon sanc dëkk boobu di Touba ginnaaw Touba sëriñ tubaa seexul xaddim taxawaloon na fi lii di daara mu ñeenti daara yu wër lii di Touba sëriñ ndaam abdourahman lo moo yoroon jenn daara ji muy daara ji féete penku foofu sax suuf soosu kër Balla la tuddoon kër Balla googu foofu la sëriñ ndaam abdourahman lo yoroon lii di daara kër Balla jamono ji nit ñi ndaamaatu lañ ko gën a xame daara ji moo tolloog fi hôpitalu ndaamaatu bi nekk boo taxawee ci hôpital bi jëm penku am na fu ñuy wax ngelamu foofu ngelamu nekk foofu la daara ji tolloon kër Balla googu li tax ñu koy wax ndaamaatu xam ngeen ni ku sant loo ñaare fu mu nekk ak ndaam lañ koy wax loolu rek moo indi turu ndaamaatu ji waaye suuf soosu ci cosaan kër Balla la tudd foofu la sëriñ ndaam abdourahman lo muritoo foofu itam la jote ngërëmam ci atum 1891 mooy bi cheikh mamadou lamine baara mbàkke feeñee jamono ginnaaw bu sëriñ ndaam abdourahman lo jote lii di ngërëm ci ku baax ki sëriñ tubaa seexul xaddim sëriñ ma ndumbe mbàkke moo ko wuutu ca daara ja sëriñ tubaa seexul xaddim jëloon dëkkam bii mu sanci di daaru xalimul xabir ñu gën koo xam ci ndaam jébbal ko sëriñ ndaam abdourahman lo ci daaru xalimul xabir la sëriñ ndaam abdourahman lo taxawale lii di kër sëriñ tubaa seexul xaddim fob
rakkam jébbal ko kii di sëriñ ndaam abdourahman loo ngir mu dëkkoo ko muy ku ñuy wax soxna aminta mbàkke ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen soxna Aminta Mbàkke moomu la sëriñ ndaam Abdourahmane Lo njëkk a dëkkoo foofu ci ndaam daaru Halimul Xabiir sëriñ Tubaa Seexul Xaddim joxoon na ko ak njabootam ngir mu jàngal leen foofu ci ndaam daaru Halimul Xabiir ñu ràññee ci sëriñ Masamba Mbàkke mi rakku ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim sëriñ Mor Roqaya Buso mi doomu sëriñ Seexu Buso ak kii di Baay sëriñ Saar mi doomu Seex Ibrahima Saar Njaañ kon ñett ñii la ko sëriñ Tubaa Seexul Xaddim njëkk a jox mu jàngal leen ci ndaam daaru Halimul Xabiir ab diir lañ ci teg sëriñ Tubaa Seexul Xaddim am fi takk-takk ak kii di maam Abduloo ñu yóbbu sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ci géej gi keroog bi sëriñ Tubaa Seexul Xaddim di dem ci géej gi sëriñ ndaam Abdourahmane Lo foofu ci ndaam daaru Halimul Xabiir la ko dëloon di ko wax sëriñ ndaam toog fii ba ma ñibbisi bu la fi dara jëlee noonee ko Seexul Xaddim waxe woon sëriñ ndaam Abdourahmane Lo ni la ko sëriñ ndaam Abdourahmane Lo defee ba ni sëriñ Tubaa Seexul Xaddim jógee ci géej gi ci atu 1902 Seexul Xaddim jaar na fi mu jaar fépp ba dikk ci nganuk daaru salaam gi sëriñ ndaam Abdourahmane Lo jógewu fi bi Seexul Xaddim ñëwee ci nganuk daaru salaam gi ci diirub juróom-ñetti fan mag ñépp ñëw nañ ziyaare si waaye sëriñ ndaam Abdourahmane Lo mi ngi woon ci ndaam gii di daaru Halimul Xabiir jógul dem seeti ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim mag ñi kenn ku nekk commentaire bi mu ci doon def bi sëriñ Tubaa Seexul Xaddim jógee daaru salaam di ñëw ci maam Cerno Ibrahima Faati ci daaru Marnaan la jaar ci ndaam daaru Halimul Xabiir di laaj sëriñ ndaam Abdourahmane Lo lan moo tax ginnaaw bu mu ñibbisee ab tukki ba mag ñépp ñëw ziyaare si ko moom fi mu toog jógu fi xanaa da koo nëmmul woon sëriñ ndaam Abdourahmane Lo di ko wax ne namoon naa la kay waaye mbàkke bi ngay dem ci géej yaa ma wax toogal ci ndaam daaru Halimul Xabiir te bu fi jóge loolu moo tax itam gisaatuma benn ndigal bu ma wax ne sëriñ ndaam jógeel foofu moo tax itam lu ma la namm itam munuma fee jóge ndax yaa ma fi toog loo woon Seexul Xaddim sant na ko ca loola gërëm ko ca tàggu toog moom daal di ñëw nag daaru Marnaan ci ngan gi mu doon amal ci maam Cerno Ibrahima Faati ab diir la fi def amaat fi takk-takk ak kii di mbaaxaan tubaab bi dugg ci ñu yóbbuwaat sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ci réew moomu di gànnaar laataa Seexul Xaddim di dem gànnaar ci histoire boobu mu amoon nag mbaaxaan daana def saa su ne di sëkkatal ak di bundu xataal kii di ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ba mag ñu bari daanañ ci jooy saa su ne ngir di tuur seenu rongoñ ci jëf ji mbaaxaan di def ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim loole itam metti woon na kii di sëriñ ndaam Abdourahmane Lo bam jaral ko mu sol lii di aw dàllam ñëw ci ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim di ko wax ne mbàkke de sëñu ma laa wax waaye soo ma mayee ma dénk la ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim nee woon na ko sëriñ ndaam may naa la ko sëriñ ndaam Abdourahmane Lo ma ngi doon wax ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim di ko wax ne lu la mbaaxaan bundu xataal lum la sëkkatal bul xool bul tiit bul raf xoolal rek li la suñ boroom sant te nga def ko Seexul Xaddim nanguloon na sëriñ ndaam Abdourahmane Lo loolu mu ko wax waaye yëf yi mbaaxaan mujj na fexe ba yóbbu ku baax ki sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ci réew moomu di gànnaar histoire bii ma leen wax ne su ngeen demee ci jasaawu sàkkoor da ngeen fekk Seex Musaa Ka di ko fa nettali su boobaa dana leen gën a leer sëriñ Tubaa Seexul Xaddim mujj dem gànnaar ci atu 1903 ba 1907 sëriñ ndaam Abdourahmane Lo demul gànnaar ba tey mi ngi woon rek ci ndigal li ko Seexul Xaddim bàyyee loon muy fii di ndaam daaru Halimul Xabiir mu nekk di jàngale rek ba tey ndax ndigal lool la ko Seexul Xaddim bàyyee loon 1912 Seexul Xaddim mi ngi ko ca yéen jolof sëriñ ndaam Abdourahmane Lo bu demee ca yéen jolof itam lam fa dem bariwul 1912 njaareem laataa Seexul Xaddim di dem njaareem nag jaar na ci dëkk bi di ndaam daaru Halimul Xabiir ndax Seexul Xaddim mi ngi bàyyi ko ca yéen jolof fas yéene dem nag ci résidence surveillée foofu ci njaareem bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1330 ci gàddaay gi ci suba dëppoo woon ak vendredi 5 janvier 1912 la Seexul Xaddim jóge ca yéen jolof jaar ci dëkk bu ñuy wax lumbel ci kër sëriñ Moodu Kebe foofu la Seexul Xaddim fanaan sax guddik ajjuma googu ba set di samedi 6 janvier 1912 Seexul Xaddim jóge lumbel kër sëriñ Moodu Kebe foofu la fanaanoon guddik ajjuma googu ba set di samedi mu xëy jaar jolof ci Mbàkke Baari Jolof ñëw yendu si fii di kàdd bollooji ci bëccëgug samedi googu ci timisug samedi mi ngi ko fekk ci dëkk bii di daaru Marnaan Seexul Xaddim bi muy jóge kàdd bollooji amoon na yéene jaar ci dëkk bu sell bii di Touba waaye bu leen fàtti na Seexul Xaddim ci bi muy génn lii di Touba wala bi muy dem ci géej gi mook suñ borom siñante woon nañu ab contrat suñ borom di ko xamal ne ci diirub li ngay dund dëkk bu sell bii di Touba doo ci teg sa tànk bis boo fii ñëw sa coobare du la fi indi bim ñëwee bay tolloog dëkk bu sell bii di Touba la am kàddu gu foor gu koy wax ne bul
fàtte ndigalul suñ boroom li seexul xaddiim dafa mujj dummóoyu ba muur lii di kanam gi ngir bañ a gis dëkk bu sell bii di Tuubaa te mooy dëkk bi mu gën a fonk ci ak dundam mu mujj teggi ñëw jullisee timis daaru marnaan fii maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke nekkoon ginnaaw bi la yónnee ndaw wax ko ne na dem ndaam daaru Halimul Xabiir ngir mu wax ne sëriñ ndaam Abdourahmane Lo jot na ndigalul suñ boroom ju koy wax ne ci dëkk boobu lay fanaan si muy guddik samedi googu di fukki fan ak juróom ci weeru muharram ci atum 1330 ci gàddaay gi dëppoo woon ak samedi 6 janvier 1912 seexul xaddim ñëw ci dëkk boobu di ndaam daaru Halimul Xabiir ci ngan gum fi amal ci sëriñ ndaam Abdourahmane Lo ci diirum ñaari fan muy samedi fukki fan ak juróom ci weeru muharram ak dimanche fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram bis boobu sax di guddi gu njëkk gi di fukki fan ak juróom ci weeru muharram moom la njabootug sëriñ ndaam Abdourahmane Lo di fàttaliku ndax guddi googu kat la fa seexul xaddim fanaanoon mooy guddi gu njëkk gi di guddi fukki fan ak juróom ca altine ba ju fukki fan ak juróom ñaar ci weeru muharram la fi sëriñ Tuubaa seexul xaddim xëye ndaam ngir fas yéene dem njaareem altine jooju moo dëppoo woon ak juróom-ñetti fan ci mois de janvier ci atum 1912 seexul xaddim jaar na ci dëkk bii di Ndula yendu fa ci kër chef de canton bu ñu doon wax Moodu Sow boobu moom moo fa nekk chef de canton ginnaaw Ndula kër Moodu Sow di chef de canton seexul xaddim timis la egg lii di njaareem directement kër gouverneur boobu gouverneur bi mi ngi dëkkoon ci école Ibrahima Coy muy kër gi dend ak moom foofu la seexul xaddim def fukki weer ak ñett école Ibrahima Coy ci ñi ko xamul bu baax ci njaareem boo jógee fii di dem njaareem boo paasee kër gu mag ci virage bi fi oto yi njëkk a jàdde foofu sax danañ fi wàcce lii di ay client bâtiment boobu taqaloog école Ibrahima Coy foofu la seexul xaddim nekkoon waaye jabaru commandant bi wala jabaru gouverneur bi moo seetlu woon ne daal ñi fay ñëw di seet si seexul xaddim dafa bari lool te moom dem na ba wóolootul lii di sécurité am ci la wax ak lii di gouverneur bi sàkk woon ci seexul xaddim na xool fu ko gënal ci njaareem ñu jox ko seexul xaddim taamu kër gu mag di Buqatul Mubaraka kon loolu moo ko jële foofu indi ko foofu njaareem googu sëriñ ndaam Abdourahmane Lo daana fi fekk si ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim heure bu ko soxlaa su paree nag day wéy del siwaat ndaam daaru Halimul Xabiir ndax kat foofu la ko ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim dël sëriñ ndaam Abdourahmane Lo nekk ku yéeme ku kiimaane koo xam ni kat deful dara muy dara ndax lépp rek dëgmal ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim mu nekk koo xam ne ni bëggut benn jullit am lii di jafe-jafe rawate na ñi mbokkal xaadim rasuul di ay mbokki taalibeem ba tax na sàkku woon na ci ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim di ko ñaan bépp murit boo xam ni am nga ay jafe-jafe ba bu ëllëgee suñ borom war laa dugal lii di sawara moom mi ngi doon sàkku boobu natt mu jël ko te suñ borom may ko kàttanu malaaka bu mu ko mën a jaamoo ba jafe-jafe murit boobee mu man koo teggi moom tegoo ko loolu la diisoon ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim sëriñ Tuubaa seexul xaddim doon na tontu kii di sëriñ ndaam Abdourahmane Lo di ko wax ne ñett la ñaar yi de suñ borom may na la ko ndax danga ko koo ñaan benn bi nag danga koo sàkku ci moom kon nag foo jaar jënd ko suñ borom nag mi ngi may xamal ne foo jaar di naaf guddi gu jot kaamilub alxuraan ngir loolu nga sàkku ci moom nga man caa jot loolu itam sëriñ ndaam Abdourahmane Lo nangu woon na koo sartoo ba daana def ci diirub juróom fukki at ak ñett guddi gu jot kaamilu alxuraan lay naaf ngir yërëm mbooleem jullit yi rawatina taalibey seexul xaddiim yi yërmande googu sëriñ ndaam Abdourahmane Lo amoon taxoon na nag mu am benn bis benn mbokkum wàllu deretam santoon lii di Lo nekkoon jigéen doon sëy fa mu doon sëyee nag mu wan ne fa lii di lor te fekk kooka du boroom këram soxna soosu ne moom day xaru ndax kat rus na lool askan wi mu bokk di Lo gi mu njëkk fee indi doom joo xam ne nii ñu bari dañ koy xeeb loola nag defoon na ko am metti ci wàllu xolam bam ne day xaru kooka mujj na xaru ba ñàkk sax lii di bakkanam sëriñ ndaam Abdourahmane Lo bi mu ko déggee nekkoon na nag lu ko metti ba tax na mu bindoon leetar ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddiim di ko wax ne dama am sama mbokkum deret boo xam ne nii daal mujj na génn lii di àdduna ne mu def ba génn àdduna xam naa ne sax du yoon sama mbokkum deret moomu sant Lo nag ak njéggal laa soxla ci moom jaarale ko ci yow mii mu dem ci suñu boroom bi sëriñ Tuubaa seexul xaddiim jotee leetarub sëriñ ndaam Abdourahmane Lo boobu tontu na ko seexul xaddiim ginnaaw bu mu ko nuyoo ziyaar ko di ko wax murit saadex bi yow sëriñ ndaam Abdourahmane Lo lettre bii nga ma bind nag di ci sàkku njéggaluk soxna soosu ginnaaw bu mu faatoo maa ngi lay xamal ne suñ boroom jéggal na ko te yóbbu na ko sax ci àjjana yi gën a kawe ci àjjana yi dara nag taxul lu dul suñ boroom jéggal ko muy murit saadex gi nga doon ak dëggal gi nga dëggal mu ñeel ma man mii ca loolu ci la suñ boroom sukkandiku ba jéggal soxna soosu bu dul woon ak murit saadex gi nga doon ak dëggal gi nga dëggal soxna soosu kenn mënu ko woon a tee dem lii di sawara leetaru tontub sëriñ Tuubaa seexul xaddiim bi moo nekk nii leetar bi nag sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa seexul xaddiim moo ko joxoon sëriñ Mustapha Lo ibnu sëriñ Daam Abdourahmane Lo di ko wax ne keroog bi nijaayam génnee lii di àdduna moom sëriñ
sëriñ Basiiru Mbàkke di sëriñ Masàmba Xari Jeng ca bagaasam ya la ko gise woon ma nga doon wax sëriñ Moustapha Lo nag jëlal lettre bi sotti ko te delloo ma ko ñu teewlu lettre bi. alhamdulillahi wahda wa sallallahu ta'ala ala man la nabiyya ba'da amma ba'da as-salami wa at-tahiyya ayyuha al-murid as-sadiq Abdurrahman Lo الفاني في كفنائه في الله تبارك وتعالى وفي رسوله عليه بآله وصحبه عليه الصلاة والسلام فالجواب هو أن الله تبارك وتعالى يغفر لها بعد موتها بكونك مريدا صارخا لي لولا ذلك لدخلت النار والعياذ بالله تعالى فليعلم بيت أمك جميعا أن كونك مريدي هو سبب من قسي الدنيا وعذاب الآخرة فطب نفسا وقر عينا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والله على ما نقول وكيل وكتب بيده أحمد بن محمد بن حبيب الله waffaqahu allahu tabaraka wa taala wa tawalla. jërëjëf Lo Ndaam yàlla na suñu borom yokk say leer te taas ñu ci sa barke sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sanc na nag benn dëkk wala lii di daara ñu tudde ko daaru sàkkoor mi ngi ci wetu dëkk bii di tiibug sëriñ Basiiru mu wéy di jàng ak di jàngale fi ko sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim dëloon di fii di ndaam daaru Halimul Xabiir ba lu takkoo takko ci njabootu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim jàngal na leen lii di alxuraanul karim ñu ràññee ci cheikh Mudul Mustapha Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim cheikh Mohamadul Fadal Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim sëriñ Mustapha Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ndax bi sëriñ Mustapha Basiiru ji jàng foofu ci ndaam daaru Halimul Xabiir am na bis sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo di ko wax ne Mustapha de war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ndax sa waajur wa sëriñ Basiiru feer la daa wéer àlliwaam ja lii ma leen wax na ku sëriñ Mustapha Basiiru nettali moo ma ko nettali kon sëriñ Mustapha Basiiru jaar na foofu ci ndaam ak ñeneen ak ñeneen ci doomu cheikh yi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo am na bis ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim wooluwaat ko foofu ci njaareem mu ñëw mu di ko jox lii di ab lettre keroog bi ko sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim di jox lettre ba moom sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo Seexul Xaddiim mi ngi ko doon wax ne lettre bi de suñu boroom tabaaraka wa taala moo la ko bind ne naa ko bindal jox la ko lettre boobu keroog bi ko sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim di jox sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mi ngi koy wax ne ko suñu boroom de xamal na ma ne lettre bi de bis boo ci tegee sa bët ci mbind mi lépp loo doon sàkku ci moom am nga ko ci wàllu ngërëm te suñ boroom mi ngi lay xamal ne diiru boo jotee lettre bi ba keroog ngay génn lii di àdduna mënatoo fee def nag lenn lu ko naqari man mii la jox lettre bi te mënatoo fee def lenn lu ma metti wala lenn lu ma naqari te jurut ngay sikki sàkke ne lépp loo soxla danga ko am ginnaaw boo jotee lii di lettre bi nag suñ boroom moo la ko bind ne naa la ko jox ñu teewlu lettre bi alhamdulillahi wahda wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da amma ba'du fa ya ayyuha almuridu sadiqu Abdourahmane Lo mata taqahu aynuka ala hadihi alhurufi فتيقن بأن كاتبها راض عنك لا سقط بعده أبدا وأنه طالب من الله تبارك وتعالى ما يغبطك في أمثالك فطب نفسا وقف عينا ولا تشك في كون هذا من ربك إليك بواسطته والله على ما نقول وكيل وكفى به شهيدا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكتبها الفقير إلى مولاه Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah. mu nekk ku sëriñ Tuubaa doyloo moom sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ba taxoon na sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim foboon na rakam ju bokk ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru waajur wu góor ak waajur wu jigéen joxoon ko muy soxna Aminata Mbàkke soxna Aminata Mbàkke moomu sax moo meññ kii di soxna Aminata Lo mi meññi sëriñ Mbàkke Madina ak kii di soxna Mariyamu Mbàkke ibnoog bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke soxna Aminata Mbàkke moomu itam moo meññi waajuru soxna Mbeen Mbàkke moom Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke moom meññiitim waajuru soxna Daba moom Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ñooñu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy seen maam ak soxna Musli bu sëñ Abdullahi Mbàkke boroom dër bi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo meññi waajuram kon lii di ay sët moom am na ko ci ëttub ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim moom sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ba tey sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim foboon na doomam jox
ko mu dëkkoo ko muy soxna Jóob Mbàkke ba am naa kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ñetti bant ñaar ña dañoo teel a génn àdduna mu desoon sëriñ Cheikh Lo ibnu soxna Jóob Mbàkke ak sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo soxna Jóob Mbàkke ci atum 1930 la génn lii di àdduna Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke jëlaatoon baneen doomu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim di rakkam jébbalaat ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo muy soxna Muslim Mbàkke bintu Seexul Xaddim soxna Muslim Mbàkke bintu Seexul Xaddim amoon naa ñetti bant kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo muy sëriñ Moustapha Lo sëriñ Lamine Lo ak kii di sëriñ Fàllu Lo sëriñ Fàllu Lo dafa teel a génn lii di àdduna sëriñ Lamine Lo 1989 la génn lii di àdduna sëriñ Moustapha Lo 2005 la génn lii di àdduna dëkkoo woon na ñaari doomu Seexul Xaddim te loolu yombul dëkk boobu di Ndaam Daaru Halimul Xabir lu bari ci wàllu ndono mi ngi foofu ci dëkk boobu ndax kat waa barsàq ñi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim dëkkoo woon ci wàllu kër am nañ ci dëkk boobu lu tolloog ñetti ati suñu boroom ba tax na sax lu bari ci njabootuk sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ganee nañ àdduna ci dëkk boobu ñu xayma ko ci ñaar fukki doomu Seexul Xaddim ak ñett feeñe nañ jamono ci dëkk boobu di Ndaam Daaru Halimul Xabir lu tolloog fukki doomu Seexul Xaddim ak juróom ñu ngi ci armeeri ndaam yooyu tëdd ña fa feeñe jamono ci dëkk boobu di Ndaam Daaru Halimul Xabir ñu ràññee ci Cheikh Ibrahima Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim Cheikh Murtada Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak soxna Muminatu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak ñeneen ak ñeneen ñu takku ci njabootug sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gi ñi nga xam ne nii ñoo tëdd foofu ci armeeri ndaam yi ñu mën cee ràññee ku ñuy wax sëriñ Abdu Muhayminu Mbàkke njaareem la génnee àdduna waaye sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo waxoon ne nañ ko denc ci armeeri ndaam yi ndax suufu si njaareem attanu ko ak kii di Seydina Hababakar Mbàkke doomu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim la soxna Aminata Jobbe moo nekkoon waajuram wu jigéen ak ku ñuy wax soxna Tahiratu Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ak kii di soxna Faati Jaxate mook sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke ñoo bokk waajur wu jigéen ak ku ñuy wax sëriñ Ahmadu Muxtaar Mbàkke moo nekkoon caatum Xaadim Rasuul mook Seex Murtada Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñoo bokk waajur wu jigéen kon ñiitim ak ñeneen ñi ngi foofu ci armeer yi ndaam yi tëdd néeg bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim fanaanoon ñaari at yàlla itim mi ngi foofu ci ndaam bant bi Cheikh Mamadul Faadal ak kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke daa wéer seen àlliwa yi itim mi ngi foofu ci ndaam néeg bi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo daa jullee ñaari ràkka yim sartante woon ak Seexul Xaddim ngir doon ko wax bépp jullit wala bépp murit boo xam ne nii tooñ na suñu boroom moo xam ci murit ba njëkk a jébbulu wala ba ci mujjee jébbulu bis bu ko suñ boroom naree yóbbu ca geneen kër ga ma jaayanteeg moom néeg ba mu daa jullee ñaari ràkka yi itim ma nga fa néeg bi Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke ganee àdduna itim ma nga foofu ci ndaam kaamilu alxuraan ba sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim joxoon sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo itam mi ngi foofu ci ndaam kaamilu alxuraan ba sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim bind ko waaye soo ubbee kaamil ba Seexul Xaddim mi ngi wax na ci benn naarub gànnaar la ko jëlee kaamil boobu mi ngi ci loxoy njabootuk sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ba tey ci ndaam googu der bi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jullee woon ci géej gi mi ngi foofu ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo rawatina ci njabootuk sëriñ Moustapha Lo sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo daana def ci nekkinam képp koo xam ne nii dara dal na la soo ñëwee di ko ñaanloo der boobu lay xooj jox la der bi Seexul Xaddim moo ko joxoon sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo di ko xamal ne bi may julli ci géej gi ci der bii laa jullee der bi bi sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo génne lii di àdduna ci njabootuk soxna Muslim Mbàkke la mujj bi soxna Muslim Mbàkke génne lii di àdduna am na luñ ca daggoon dencaale ko bi sëriñ Moustapha Lo génne lii di àdduna itam am na luñ ca daggoon dencaale ko waaye li des ci der bi mi ngi ci xalifab sëriñ Moustapha Lo mu yore ku fa dem ñu wan la ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo bind na lii di ab téere bi mi ngi ciy nettali lii di càllal ak ndaam gi ni mu mel maanaam ku sant Lo naka nga def ba bokk ak sa moroom ba ci ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam képp ku sant Lo bëgg a xam loo bokk ak sa moroom soo gisee téere boobu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo bind daa ko xam ba tey sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo bindaatoon na beneen salaatu ala nabi méngale ko ci at mi taxoon mu bind ko muy atum 1335 ci gàddaay gi dëppoo woon nag 1335 boobu la méngaleeg benn turu suñ boroom di ko ca kañ te di ko ca ñaan ginnaaw ba mu kañee ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ba noppi ca salaatu ala nabi ga mi ngi doon ñaan suñu boroom mu may ko xol bi jaamam bi am di suufa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo xam ne ne jaamu suñu boroom bii di suufa lu ne la ñuy def ci kawam moo xam lu baax moo xam lu bon waaye dana dégg rek ndax mën koo muñ xol boobu suuf am nag la doon sàkku suñ boroom may ko ba moom itam lu mu gis mën koo muñ ñu teewlu salaatu ala nabi gi allahumma ya haadi ya latifu ya salaamu ya shakur ya fattaahu ya alimu ya xabiru ya sal jalaali wal ikraami ya mun'imu ya mutafaddilu ya raafiu ya naafiu ya mu'inu ya wahaabu ya raasifu ya faatiha abwaabil xayri salli wa sallim wa baarik ala sayyidil arabi wal ajami
سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه الغر النجوم وارض عن خديمه وخليله وحبيبه الشيخ البارح سيدي ومولاي أحمد بن حبيب الله عليه رضوان الله تعالى الأكبر وهب لي بجاهه كرما ولطفا ورحمة وتيسيرا وعناية وتوفيقا وتفضيلا وقوة الملائكة في امتثال الأمر وصبر التراب على عبادة العباد وأن تخرج من اعتقادي وأقوالي وأفعالي وأخلاقي وأحوالي كلها ظاهرا وباطنا كل ما لم ترده لي وكل ما لم تختره لي بالحال والمآل بلا آفة ولا كدر وبالإجابة جدير إنك سميع قريب مجيب. sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo nekk ku bari yërmande googu ak cofeel googu mu amoon ci jullit yi ak lii di taalibey murid yi taxoon na mag ñu baree bari ci yoonu murid tudde ko lii di doom moom sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ñu ràññee ci cheikh Ibrahima Mbacke ibnu sëriñ Touba Seexul Xaddim ndax foboon na ab taawam tudde ko muy sëriñ Ndaam Ata Mbacke ibnu cheikh Ibrahima Mbacke ndax cheikh Ibrahima sëriñ Touba Seexul Xaddim moo woolu woon sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo jox ko ne ko nekk lii di nijaayam sëriñ Mandumbe Mbàkke tudde na ko lii di doom ndax sëriñ Mandumbe sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim moo ko woon kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo di ko xamal ne yéen ñaar yéenay dendu ay kër ci àjjana looloo waral fi ñu leen denc ci armeer yi Tuubaa yi sorente wuñ maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp tudde na ko ñeenti doom moom sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ndax ñoom ñaar ay wóllëre lañ woon waaye ñeenti ñu ko maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee kenn ku ne laataa ngay samp kër génn nga lii di àdduna sëriñ Paate Silla nekkoon taalibe maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru itam tudd na ko lii di doom kii di sëriñ Moodu Buso nekkoon taawu sëriñ Mbàkke Buso tudd na lii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo doom sëriñ Masamba Jóob Saam tudd na kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo doom sëriñ Balla Faali Jeng tudd na sëriñ Abdourahmane Lo doom ndax bi sëriñ Abdou Jeng Balla Faali ganee lii di àdduna sëriñ Balla Faali Jeng dafa faboon tur woowu tudde ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ginnaaw bi nag la yëg na ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim xam na ne sëriñ Balla Faali Jeng amoon na doom tudde ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Balla Faali Jeng xam na ne tur woowu kii di sëriñ Touba Seexul Xaddim yëg na ko faboon na lu mu am ci wàllu addiya yit ko ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim di ko jégguloo di ko wax ne sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo de ginnaaw bu soxna si amee gan moom laa tudde woon lii di tur wi Seexul Xaddim nee na ko Balla Faali kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mat naa tudde lii di doom loolu nag bi ko mag ñi déggee taxoon na kenn ku ne ci mag ñi faboon sa doom tudde ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ñi ci des faboon nañ seen taawi taaw tudde ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir barkeelu ci kàddu googu Seexul Xaddim waxoon ne ku am doom tudde ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mat na koo tudde mu wéy des ndaam di liggéey di jàngale lii di alxuraan di sàmm ndono li ko sëriñ Touba Seexul Xaddim jagleel ci loolu la sax nag ba ni sëriñ Touba Seexul Xaddim génnee àdduna ci atum 1927 mu jël léppam jébbal Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di ko xoole Xaadim Rasuul ci atum 1928 ginnaaw bu sëriñ Touba Seexul Xaddim làqoo crise bi amoon mag ñi seet si woon nañ ko ngir bëgg mu wax ak ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim mu leen di xamal ne nañ maase dem ci Cheikh Moussa Ka ngir Cheikh Moussa Ka wax ak ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim kon loolu moo waral lii di xarnu bi ndax sëriñ Ndaam moo wax ak Cheikh Moussa Ka mu def xarnu bi ngir jafe-jafe ya murid yi am mën a deñ sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mi ngi génn àdduna ci atum 1943 ginnaaw bu maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke génnee àdduna ci at moomu fekkoon na ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim waxoon leen ne leen yéen ñett ñii de yéenay bokk wenn weer wu ngeen génn àdduna ay bésitim du ngeen ko sorile at ma moom menn rek lay doon moo tax bi maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke génnee lii di àdduna ca bisub alximis ba te ñaar fukki fan yaa ñeent ci weeru baraxlu ñu yëgal ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo la wax ne dëkk bu maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ne ko tudde defu fi dara ndax kat sangam ba Xaadim Rasuul noonu leen ko waxe woon ci suba sa di ajjuma ja ci la sëriñ Moor Absa Lo génn lii di àdduna ñu teg ci samedi dimanche altine talaata sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo génn lii di àdduna sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mi ngi génn lii di àdduna bisub talaata ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weer wi di weeru baraxlu ci atum 1362 ci gàddaay gi talaata ñaar fukki fan ak juróom ñeent ci weer wi di weeru baraxlu ci atum 1362 ci gàddaay gi dëppoo mardi 31 août 1943 mardi 31 août 1943 ci dëkk bii mu nekkoon Seexul Xaddim dëloon ko fi di Ndaam Daaru Xalimul Xabiir
sëriñ Mbàkke Buso lañ woolu moo ko taxawu moo ko jullee keroog biñ koy jébbal boroomam moom sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo kii di cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ak sëriñ Basiiru Mbàkke ñoo mujj ci ay loxoom bi ñu noppee sëriñ Mbàkke Buso seede lu am solo ci ginnaawam wax ne de bu fekkoon ne am na kenn ku muy ñee ci àdduna jëmm ji tëdd tey la ndax kat sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo musta yëg fenn fu mu moye ndigalul ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yàlla nañu ko yàlla fayal foofu mu tëdd ci armeer yu mag yi ca wetu xaritam ba sëriñ Mandumbe Xabbaan sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ay xalifaam nii la tëdde sëriñ Moodu Lo moo ko njëkk a wuutu ci atum 1943 ba atum 1974 ñaareelu xalifa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy sëriñ Basiiru Lo ci atum 1974 ba 1974 ñetti weer rek la toogaayu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ñetteelu xalifa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy sëriñ Abdou Say Lo ci atum 1974 ba atum 1989 ñeenteelu xalifa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy sëriñ Mouhamadou Lo ci atum 1989 la ba atum 1989 juróomeelu xalifa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy sëriñ Ousseynou Lo ci atum 1989 la ba atum 1994 juróom benneelu xalifa sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Moustapha Lo la ci atum 1994 ba 2005 lii di doomu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo yi yu góor yi jeex tàkk ci kaw suuf sët yi tàmbulee wuutu seen maam ja sët bi njëkk a wuutu maamam mooy sëriñ Mansour Lo ibnu sëriñ Moodu Lo ibnu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ci at mi di 2005 ba 2006 la toog xalifa ñaareelu sët bi wuutu kii di maamam mooy sëriñ Basiiru Lo ibnu sëriñ Moodu Lo ibnu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo fi nekk 2006 ba nëgëni ñu koy ñaanal suñu boroom guddal aw fanam te wéral lii di ay cëram te yàggal ko ci toogaayu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ak mboolem ay rakkam ak ay doomam ci darajay seen waajur wa ak seen maam ja sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo am na bis buñ koy fàttaliku muy fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru tamxarit di guddi gi sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim fanaanoon foofu ci ndaam guddi googu di guddi fukki fan ak juróom ci weeru tamxarit la njaboot gi jàpp boole waale ci nag di ci fàttaliku waale ka leen boole ci Seexul Xaddiim di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ci dëkk boobu ko Seexul Xaddiim dëwloon di daaru Halimul Xabiir ñu gën koo xam ci ndaam ñuy ñaan ci dara jey sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo jàngalekatub sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ba ka jàngal lu takku ci njabootu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim yàlla na suñ boroom yokk ay leeram te taas ñi ci barkeem lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajey jëmm jooju amiin